ñu ngi Touba Ndiarème fii ci Touba kër gi ngeen di gis nii ñu koy filma dañ fi ñëwoon léegi daam ñu fiy jaay seen bopp waaw sàmm war bay Touba ñoo fi ñëw jàpp leen kër gaa ngi nii fii ci Touba Ndiarème waaw fii mooy kër gi kër gaa ngi nii Touba Ndiarème kër gi dañ fiy fat ay nit ñuy jaay seen bopp ñoo fi nekk Baye Fall yi fi ñëw jàpp leen waaw tëj kër gi nii waaw jàpp na leen nag ba yóbbu leen Baye Fall ga li war ci ñoom incha allah bi danañ ko def ci kàttanu yàlla waaw kër gi dañ fi jaay seen bopp daam ñu fi nekk di jaay seen bopp ñeenti nit lan ñaar ñi am nañ carte ñaar ñi amuñu carte ak ñetti xale yu góor dañ fi fekk kër gaa ngi nii waaw waa Sàmm War Bay Touba Baye Fall yi ñoo leen jàpp jaa ngeen jëf waaw na yaatu nag képp koo gis na ko dugal réseaux sociaux yi daa war a yaatu nga xam ne Baye Fall lii la ñuy liggéey barke Serigne Touba Mbacké waaw dafa war a yaatu waaw dafa leer jaa ngeen jëf. jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu waaw kër gi nga xam ne moom la doon vidéo léegi nii te nekk Touba Ndiarème fii ci Touba la waaw daa am ñu fi nekk di jaay seen bopp kër gi nekk nii ñu koy yaatal ci ñëpp nag mu bëgg mu jàll ci réseaux sociaux yëpp ñu ngeen xam ne Baye Fall yi lépp ndigal la sëñ Mountakha Diakhaté ñu ngi ci bu baax a baax kër gi fii ci Touba Ndiarème la waaw daa am ñu fi nekk di jaay seen bopp ba jàpp nañ leen Baye Fall yi jàpp nañ leen ba yóbbu leen Baye Fall ga doon tëj ci kër gi doon bëgg a jëbal caabi ji nag sëriñ bi waaw kër gaa ngi nii nag ñu leen koy jëlal bu baax a baax fii ci Touba Ndiarème waaw kër gaa ngi nii ay tout tànk ñoo fi nekk di jaay seen bopp waaw lépp li sëriñ bi bañ daal wax dëgg yàlla fekk nañ ko ndax fekk na ne ñu leen tox ak yëpp waaw lépp lu sëriñ bi bañ daal am na ci kër gi kon du leen bàyyil dara dañ leen di jëlal lépp waaw ma jàll bisimilah waaw kër gaa ngi nii duñ bàyyi dara nag kër gi nag daa xaw a sant Njaay waaw kër gaa ngi nii yàlla dogalee nag buñ ñëwee fii dañoo tëjal porte nag duñ ko tëjji waaye buñ mujj nañ ko tëjji dañoo mujj dugal fii jigéen ñi làq leen fi bunt bi ngeen gis nii fi leen dugaloon jigéen ñi làq leen fi pour jàpp di leen gis waaye yàlla dogal na biñ ñëwee nuguñ ko tijji mujj nañ ko tijji ba ñu génne jigéen ñi bagage yaa ngi nii fii la salle bi nekk salle bi nag soxna yi fi la nekkoon gisoo bagage yi ñu tasaaroo kër gaa ngi nii fii ay tot tànk fi nekk di jaay seen bopp bagage yi yëpp a ngi nii taal seen kilim nekk li sëriñ bi bañ ci dëkk bi ñoom rek ñoo ko fi def nag waaw wax dëgg yàlla Baye Fall yaa ngi def liggéey bu am solo macha allah fa tabarakallah macha allah li sëñ Mountakha bëgg ci dëkk bii dana am ndax Baye Fall yaa ngi ci képp ku fi nekk tey jaay sa bopp nag na nga waayal sa bopp waaw képp ku nekk Touba daal di jaay sa bopp wala nga def lenn lu sëriñ bi aay rek xamal ne sa bisa ngi ñëw waaw kër gi nag Touba Ndiarème la nekk côté Héliport waaw kër gi nekk nii daa mu fi nekk di cagatu di jaay seen bopp li sëriñ bi bañ ci dëkk bi ñu instant bi nag ñu ci loxoy Baye Fall yi ndax Baye Fall yi ñëw na fi ba jàpp leen génn leen ñoom ñëpp tëj kër gi caabi ji ne dañ koy jébal sëriñ bi waaw ndigal laa ngi noonu baax na jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu yéen waa Touba yéen waa àdduna kër gi ngeen gis nga xam ne dañ ko liggéey ba mu jekkat dañ fa fekk ay nit yoo xam ne dañuy jaay seen bopp fii ci Touba Ndiarème kër gi nag gis ngeen ni mu taaroo macha allah waaye nag dafa am ñu fi nekk di jaay seen bopp ba Baye Fall yi yëg ko ñëw fi nañ ci kër gi nag jàpp ñëpp yóbbu Baye Fall ga fas yéene tëj kër gi nag jébbal caabi ji sëriñ bi ndax bi ñëwee dañoo tëjoon kër gi sax na duñ dugg waaye mujj gi dañ ko tijji bunt yaa ngi nii buñ ko tijjee dañoo fatoon xale yi jigéen yi ci biir waañu yi jàpp ne duñ ko gis waaye mujj ñoo génn xale yi jigéen yi ñeenti xale yi jigéen la ñaari ñi am nañ carte ñaari ñi amuñu carte ak ñetti xale yu góor kër gaa ngi nii fii ci Touba Ndiarème lañ nekk ma di leen xamal ne nag yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci dëkk bi te def li sëriñ bi bañ ci dëkk bi na ngeen waaye seen bopp xam ne bis a ngi ñëw ci bis yi da ngeen am seen bis ndax lii sëriñ bi lii dong moo tax sëriñ bi jël kaaraange Touba jébbal ko Baye Fall yi ndax li sëriñ bi bëgg xam ne Baye Fall rek ñoo ko mën a lijjante waaw moo tax képp kuy nekk ci bërëb di wax ci Baye Fall yi dara da ngaa xamul rek ndax lépp lu sëriñ bi bañ ci dëkkam bi ñoom ñoo ci taxaw ba saafara ko kër gaa ngi nii nag ni macha allah fa tabarakallah macha allah waaye nag foo dugg rek fa ay matériel fa nekk waaye nag dañ fiy jaay seen bopp waaw kër gaa ngi nekk nii salle bi nekk nii ndax bi ñëwee salle bi fi la leen fekk soxna yi daw ñu dugg leen fat leen ci buntu bee ngeen gis waaye kër gaa ngi nii lépp lañ duñ bàyyi dara nag boo gisee ñuy jël leen dañoo bëgg nag dugal ko ci réseaux sociaux yi mu yaatu ndax
ñoom kat dañuy dogal ñoom comme que yàlla daa dogal ne ñoom Baye Fall dañuy liggéey te ku ci juum sax ñu bëgg laa dugal ci réseaux sociaux yi kon ñun Baye Fall kon yoon la suñu jàppee loo xam ne lu sëriñ bi bañ ci dëkk bi war nañ koo mën a saafara fii ngeen gis nag yàlla dafa dogal ne bi ni fëgg kër gi dañoo jël bagage yi dugal ko fii nii gis lii pône la briquet yi moo nekkoon fii ci kii bi toilette yi waaw bi yàlla dogal nag bi ñu ñëwee ñu làq fii bagage yi seen tuba yaa ngi nii dañoo futewoon xale yi yàlla dogal ne bi ñu fi ñëwee ñu solal xale yi ay yére daal leen di làq nag Baye Fall dugg fi visité def liggéey bu am solo macha allah ba jàppale ñoom ñëpp ñetti xale yu góor la ak ñeenti xale yu jigéen ñaar ñi am nañ carte ñaar ñi amuñu carte kon li fi sëriñ bi bañ rek ci dëkk bi kër gi xamal ne moom rek la ñuy def sëriñ baa ngi woo ñëpp nag ci liggéey bi mboolem képp ku fi nekk te waroo di doxee noo xam ne waroo ko doxee ci liggéey bi xamal ne yow sa bisa ngi ñëw kër gaa ngi nii fii la nag ci Touba Njaareem kër gi moo nekk nii jëlal na leen biir gi lépp waaye nag na yaatu vidéo yi daa war a yaatu ndax Baye Fall ñu ngi liggéey bu baax kër gi kon dañ koy tëj li ndigal mooy dañ koy tëj jël caabi jébal ko sëriñ bi jaa ngeen jëf jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu li sëñ bi tere Touba rek lañ fekk li sëñ bi tere Touba ay góor jigéen ci benn barab ñuy tux cigarette lii la siré waaw lii waaw ay dal mo dégg baatu kenn dégg nga waaw baax parfas waaw ci kasa kasa baa ngi kii léegi su mu yow nii allo yéen yaa ngi nii daal yaa ngi nii di cagat ñu ngi nii fii bi Touba la kër gi reer fii gisoo fii kër gi reer yaa ngi fii lañ nekkoon kër la goo xam ni dañ ko luyee nekk lu leen neex lañ def waaw ay caga lañ jël de yow yaa am kër yow yaa am kër yow jëlal ba mu neex la bay jël ba mu neex ñoom ñi ñekkoon ñoom dara lang man non